Hamza takk na jigéen ju baax lool ñoom ñaar sëy nañu ay at yàlla mayu leen doom waaye soxna sa foo ko fekk mi ngi sant yàlla boroomam moom nag du bëgg a jaxasoog lenn ci ay jigéen ngir ragal tàbbi ci jëw mbaa ci rambaaj mu xalaat jënd lenn ci ay njanaaw lu mel ni ke ganaar ak kanaara di ko yar ci biir këram di leen jaay diirub benn at mu am ci bénéfice bu bari mu daldi bég lool ñaareelu at ba mu yokk njanaaw ya ubbi benn palaas bu mag ci tokkooru këram mbir yey gën a yokk bénéfice ba di gën di yokk ca ñetteelu at ba njanaaw ya gën a bari mu daldi bég lool waaye saa bu duggee ci ngunu la day fekk ganaar ya wàññi ko bu ko defee muy wër ba sonn waaye du gis lenn mu daldi jënd ñeenti caméra de surveillance installé ko ca biir ngunu la gannaaw ba ci la yëg ni am na benn dëkkandoom bu jigéen bu fay dugg di jël ganaar ya ci lu dul ndigalam moom soxna sa bam laajee lenn ci ay jigéen yu jënd ci moom ci mbiri soxna soosee di jël ganaaram ya ñooñee xamal ko ni ko sa dëkkandoo boobu kat boroom këram dafa wopp ji yàgg lool ba mënatul yor waa kër ga soxna sa it am ay doom sonn lool soxna si ba mu déggee loolu boolewu ci ay wax mu daldi jël xaalis bu bari boole ko genn ganaar dem yóbbul ko soxna soosee te xamalu ko sax ni ko yëg naa ni yaay jël sama ganaar ya ni ko nag lii maa la ko jox te yàlla dongu tax semaine bu nekk insha allah danaa la indil lu ne mel mbaa lépp loo soxla nag ma ko wax ganaar ya di gën a yokku ca soxna sa ba gën a bari mu daldi dem ca dëkkandoom boobee sàkku ci moom ni ko kaay liggéey ak man dëkkandoom ba di liggéey ak moom mu di ko fay weer wu jot ba ci kaw loolu ci la dëkkandoo ba fay mboolem lu mu amoon ci ay bor commencé yor kër ga normal alhamdulillah dëkkandoom ba bég ci moom lool benn bis mu yëkkati ay loxoom di ñaanal soxna sa jële ko ci xolam di ko ñaanal yàlla may ko lépp lu mu bëgg ci àdduna diirub ñaari weer dong soxna si yëg ci aw yaramam ak soppiku mu dem ca lopitaal ñu xamal ko ni ko danga ëmb ab diir soxna sa am na seex muy ñaari xale yu góor gannaaw ba nga xamee ni mook boroom këram wër nañ mboolem hôpital yi ñu xamoon yépp waaye dara sottiwul woon soxna sa sant na yàlla ci li ko yàlla may daa di bég lool fàttali ko waxi suñ borom tabaraka wa taala yàlla nee na ña nga xam ni dañuy joxe seen alal ca yoonu yàlla te yàlla dongu tax te loolee ñuy joxe duñu ca boole benn wax mbaa benn jëf buy lor kañu jox alal ja yàlla mu ni ñooñee seenug pay kawe na lool ma nga fa seen borom te daañu ko jot yàlla mu ni ñooña bu ñu ragal dara ca la nga xam ni dëkkmal nañ ko ndax lépp dana yomb ci ñoom waaye bu ñu ragal dara ci lépp loo xam ni ñàkkoon nañ ko ndax lépp yàlla dana ko indiwaat ban jot ca kon yéen samay bokki jullit jàngat bi lenn dong la mooy dimbale te yàlla dong tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na li fiig yaa ngi dimbale sa mbokkum jullit yàlla dëkk di la dimbale lu ni mel man dama ko dund ci sama jëmmi bopp déglu leen ma nettali leen daa am benn bis benn jigéen woo ma ni ma oustaz man de sëy naa lu mat juróom benn at aw ma doom ma bëggoon nga ñaanal ma ne ko danaa la ñaanal waaye maa ngi lay dénk benn mbir mooy soo amee dara fexeel ba gis ku am aajo ju te lool nga fexe ba fajal ko fii sabilillah soxna sa ni ma waaw kon téemaa gas teen ma ne ko boo ko mënee defal soxna sa dem ca dëkk boo xam ne soxla nañ ndox lool mu dimbali leen gasal leen fa ab teen keroog ba teen ba bënnee ba ñuy ñaan ngir tàggatoo ak ñoom am na genn góor gu fa nekk keroog day ñaanal soxna si di ko ñaanal ba ay rangooñam di wadd wallahi alazim gannaaw loolu juróomi weer lañ ci teg soxna sa wooma ni ma oustaz ñaanal ma dama nekk jigéenu wérul fii may waxe ak yéen soxna saa ngay boot doom bu góor alhamdulillah kon mooy aajo joo am ak lu mu rëy saa boo fajee aajoy sa mbokkum jullit yàlla fajal la sa aajo ci loo yaakaarul woon